قلبي لو فيدا بالجسم لا دارو لأنه للهدى والنور جرى. dama waxoon léegi na ngay fàggandikoo ba boo wéradi mu bëgg a wax nag bu yàlla indee wéradi moom nooy fexee ba faj ko. dog bi kon da ci wax ni ñuy faje jàngoro dana ci wax nag ay xeet yu bare bare niki ti dal ci xeetu yaram niki ay taab ak ay góom yëpp ak yeneen dana ko andiwaale ci dog bi. lim njëkk wax nag mooy tawat day moom dagam dalagu la bari ak fàggandiku rek kem sa kàttan ndax bañ laa dal moom nga war a jéem di moytu ya koy indi di ñaan yàlla itam musal la ci moom tawat ak lépp loo xam ne rek lu ñu taamuwut la ngay ñaan yàlla musal la ca te defal la jàmm ci biir ak biti. xeeti ñaan yi ngay ñaane nag la ci gën mooy mu bokk ci alquran ba mu bokk ci hadis. bu fekkee la nga bëgg ñaan daal am na ñaan gu dëppoo moom ci alquran ba ci hadis nga ñaani ñaan googa moo gën ngay fent sa baati bopp ndax alquran ak hadis dañuy ëmb ci barkeeg maxanaa loo xam ne nekkul ci geneen ñaan. moo tax nag kon del ñaane alquran ak hadis su fekkee la nga bëgg a ñaan gis nga ca lu nu dëppool niki soo bëggee yàlla musal la ak soo bëggee léemu nga jël qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. soo bëggee ñaan yàlla defal la jàmm ci sa yaram bañ laa teg jenn jàngoro nga wax ñaan gi nga xam ne ñëw na ci hadis ba muy allahumma aafini fi badani allahumma aafini fi samai allahumma aafini fi basari la ilaha illa anta. yàlla nag ma may jàmm ci sama yaram may ma jàmm ci sama dégg dara bañ cee sikk may ma jàmm ci sama gis yow rek ay buur yaa mën a maye loolu. bi mu ne rek yàlla nag ma may jàmm ci sama yaram mel na ne yóbbaale woon na dégg gi ak gis bi waaye nag dégg ak gis dañuy yaar yu am solo lool ci nit mu laa leen di ràññeel ber leen ne yàlla dolli maa jàmmal ci sama dégg dolli maa jàmmal ci sama gis. boo weesoo nag alquran ak hadis ñaani gaa yu baax yi moo cay topp ndax dañuy xam seen borom déggoog seen borom ba nga xam ne seeni ñaan day ëmb lépp luy teggin ëmb lépp lu ca war a nekk mu nekk ca te dara lu ca war a nekk lu ca nekk. foofu nag lay yooyu rek di la wax ay xeeti ñaan yoo xam ne yenn yi ci alxuraan la bàyyi ko yenn yi ci hadis la bokk yenn yi dañ ko jële ci gaa yu baax yi. ñaan googu ba tey hadis la mooy sunu borom maa ngi lay ñaan nga may ma jéggal ak jàmm ak jàmmale yu sax ci sama wàllu diine ak sama àdduna ak sama alaxira. yaar yi nga xam ne ci nekk hadis la muy a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq ak bismillahi allati la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. ku ci nekk ci ñoom ñaar dañ koy wax ñetti yoon ci suba ak ci ngoon. ci hadis ba wax na ca ne ku ko def rek yàlla musal la ci lépp luy lore. ci hadis bi ci nekk itam saxiix la. jëlee nañ ci imaam xaal yi mu ne boo bëggee yàlla musal la ci mboolem xeeti métit yeeg tawat yi da ngay bind law anzalnaa haadal qur'aana ba fa saaro yam bindaale wala anna qur'aan suyirat bil jibaalu ba ci ba lillaahi amru jamii'an daal di koy takk soo ko defee yàlla musal la ci lépp luy xeetu métit. ba tey am na lu ñu tuddee almunjiyaatu sab'u
wala nga ne ayatun najaati azzabu te juróom-ñaari laay yoo xam ne boo ko saxoo suba ngoon yàlla musal la ci lépp luy xew ci jamono ji ci xeeti xew-xew yu tiis ak lépp loo xam ne rek ku ne da koy muslu bëgg caa mucc ci xeeti ay yeeg balaa yépp yàlla dala cay musal ba ci say noonu sax dina mën a fexeel menn pexe mu dal la laa yooyu nag siiw na bi ci njëkk mooy qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala allahi falyatawakkalil mu'minun ci topp mooy wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli yusibu bihi man yashau min ibadihi wa huwa al-ghafuru rahim ba ca topp wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitabin mubin ba ca topp inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa axidun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim ba ca topp wa ka ayyin min dabbatin la taxmilu risqaha allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-samiu alim ba ca topp maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadi wa huwa alxasiisu alxakim bi ci mujj doon moom moo tàmbalee wala in saaltahum bu nekk ci suratu zumar te daaneele qul xasbiyallahu alayhi yatawakkalul mutawakkiluuna juróom-ñaar ya lañ tuddee almumjiyaat asaba ba tey nee na jëpp jàngoro joo bëgg yàlla fajal la ko rek say boo jàng fatiha jublu ci yàlla fajal la ko ndax hadis ba daa wax ne fatiha saafara la ci mboolem xeeti jàngoro yëpp ba tey fatiha nga bind ko jàqale araf yi def baa def sinara def mimara def alif daal di def yaari lamara loolu cee teg alfaqeer nga xam daal araf yëpp ngay teqale ba ca wala daalin yëpp nga teqale ko fatiha moom kon nga bind ko niñ koy binde ak nga bind ko teqale araf yi lu mu ci mën doon rek des na ko faje mboolem xeeti jàngoro yi te koy bind nag ci ndab lu laab ñu ko raxasee mu set nag raxasit moomee ka amee jàngoro ja moom lay naan te day tur yàlla ñuy wax assalaam boo fekkee ku tawat nga jàngal ko turoowu téeméer yoon ak ñaar fukk ak benn jublu ci yàlla saafara ko incha allah ba tey nee na des na fajoo bind fatiha takk boo ca boolee nag ca fatiha ja musallasul xasaal yi mu ëppati solo musallas mooy xaatim boo xam ne ñu ngi ko gisee ci téere bi ñu bind ko fi dañuy def yetti kër ci kaw yetti kër ci digg bi yetti kër ci suuf yetti kër yi ci kaw ñu bind ca ba ta jum ci topp ñu bind ci zaha jum ba mujj bi waax noonu lañ def musallasul xasaal yi xam ñu koy def seen jaaro yu demee noonu nga xam daal dañ ko séenee ci téere bi rek noonu lañ koy bindee ku ko boole mook fatiha bind ko takk lu gaaw a gaaw la ci faj jàngoroom lépp li dal ci der yaram wi moo xam taab la moo xam loxo yi dal ci baaraam yi la moo xam neew la lu mel noonu daal des na ko faje lii ngay bëgg a dégg nga bind ko raxas ko di ko ca wis nga amul waxtu waaye mën nga koo def suba ngoon ba suba ak bëccëg a ngoon ndax mu nekk takk-takk ci nga bañ koo fàtte ngay bind bismillahi rahmani rahim teg ca baraatun min allahi wa rasulihi ila kulli illatin la tuqiihu wala turiihu abadan insha allah ahabatun talahat fi saxratin sammaa la asla laha taabit wala far'a laha naabit bismillahi arqiika min kulli daa'in yu'dika wallahu yashfika wa yu'afika wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfan fayadharuha qaahan safsafan la tara fiha 'iwajan wala amta ayyuha an-nabitu fi jismin mut bi qudratil hayy alladhi la yamut wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam loolu la ngay bind def ko saafara di ko wis nag ca góom ba mbaa taab ga mbaa loxo bay metti mbaa newi ba dana wër bu soobee yàlla
ak wataral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab ak wa yasalunaka anil jibaali fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yadruha qaaxan safsafan la tara fiha xiwajan wala amta aw matalu kalimatin xabiisatin ka shajaratin xabiisa ujtutat min fawqi al-ardi ma laha min qaraar alam tara ila alladina xaraju min diyaarihim wa hum ulufun hadar al-mawt fa qaala lahum allahu muutu aw kallasi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala xurushiha qaala anna yuhyi haadihi llahu baxda mawtiha fa amaatahu llahu mi'ata aamin ba tey daa bokk ci yi ñuy faje li dal ci deru yaram moo xam day taab moo xam day picc moo xam day góom wala sax nab gi ñu weesu woon léegi des na ko faje nii te mooy nga tegal la ñetti fan bis bu ne nga jàng li mu wax ñetti fan bis bu ne fatiha teg ci wataral jibaal ni ma ko ci tegoon léegi wa yasalunaka anil jibaal ak wa matalu kalimatin xabisha topp ko ni ma ko waxee woon léegi ba ci fa amaatahu llahu mi'ata aamin nga waxanteeg nag la la dal bu dee xeet nab nga ne nab gi deexal yow nab gi ci coobare yàlla boole ca bi ismillah ci na melu yàlla bu dee taab nga ne ko mut ayyuha dummalu yow taab gi deexal maanaam deel muy wéral rek tàggoog man bu dee picc nga ne mut ayyuha tu loolu wala mut ayyuhal us loolu ndax am na ñaari wax yéen mooy yow picc bi deexal wéral tàggool ak man bu dee ab góomit ci bopp nga ne ko muuti ayatu xassalxatu bi isnillah muuti ayatu xassalxatu bi isnillah yow góom bi nga tifli ko ca góom ba wala taab ga baa daal lam doon rek moo koy def ñetti fan nag wa taala walaw anna qur'anan suyirat bihi al-jibaalu aw quttihat bihi al-ardu aw kullima bihi al-mawta bal lillahi al-amru jami'an teg ca wa yasalunaka anil jibaali fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yasaruha qa'an safsafan la tara fiha hiwajan wala amta jàng law anzalna hadha al-qur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun jël nañ ci yonte mu ne jëpp jàngoro ju la dal nga fexe ba jamono jant bi fenk ak ba muy so nga jàng laay yi te waxe ko ni ñu ko waxee tàmbalee walaw anna qur'ana te baaxee ci bal lillahi lamru jami'an nga ne ko noo def yow jàngoro ji mooy kayfa anti ayyatuhal illa soo ci tegee wayes alunaka anil jibaal ba ci wala am tan nga waxati kayfa anti ayyatuhal illa law anzalna boo ko jàngee ba ci yatafakkaruna nga teg ci kayfa anti ayyatuhal illa en loolu yonent bi ne ku ko def ci jamono jant bi fenk mbaa jamono ya muy so jubli yàlla teggil la jàngoro yàlla teggi jàngoro ja qalbi law fiita bil